affaire ndaw daf nu daan dal ndeysaan nu ngi koy nettali léegi El Hadj Abdou ci takkusaan ndax bi fi commandant koo nekkee benn commandant la boo xam ni dafa soxoroon ñëpp ragal ko ba ñu ne allemand la sax ndax ni mu toll woon ak kilote yi muy sol ak karawaas yi muy amee góor gu ko seen rekk daw nu àndu ñun ñaar ñi ka topp mbedd mi xaleel du xam mukk la moo def lan la ñu seen ko nag ñu ni waay kii li nit ñi ragal oo ngi ñu ni alcool ñu ne nan ko tooñ wallaay nu woo ko rek ba mu xool nu koo ca kaw mu xool nu rek nu mbaleeku fëx waaw dag ndeysaan xam naa mu yëg ko ci kersa gi daal di nuy woolu nu ñëw ba mësuma gis mukk ku yiw wallaay ba àgg foofu wallaay ndeysaan woolu nu ñëw rek toog du nu xool ndeysaan boo tooñee bu mu bëgg la yedd du la xool daf luy xaw a ruus sa yedd du ko ñeme ndax Cheikh Al Hadj Malick wallaay ndeysaan ba jékki-jékki ni mel ni dafa mel ni kat lay wax waaw dafa mel ni dama xaw dégg ma si ni dafa am ñu doon woo ku lay ndeysaan nu xoolante rek sënk jikko ji ñëw mu daldi di yéen ñii la waaw lay ndeysaan yéen ñii yéen a ko doon woo parce que nu ni pat mu ne bu mu amati kat ñu ne wax baax na kon nag dootul am wallaay